asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziara di leen dalal chaîne YouTube Ben Makhtar tey incha allahu rabbi ma fas yéene indil leen benn secret bu am solo secret boo xam ne maanaam day dox ci wàllu ñi nga xam ne dañoo bëgg yëkkatiku ñi nga xam ne dañoo bëgg am-am ñi nga xam ne dañoo bëgg ndomba tànk ñi nga xam ne dañoo bëgg avancement ci seen dund ndaxte àddina moog loolu ñoo ànd boo fi nekkee faaw rek nga am. faaw itam yàlla may la yëkkatiku su ko defee nit ñi mën a respecté nga mën a faj sa soxla yi mën a dimbale sa bopp ak sa famille ak képp ku la yaakaar kon ñu ngi ñaan si yàlla bi nga xam ne loolu yëpp moo ko boolendoo am yal nañ ñu ko yàlla may ñun ñëpp te buñ ñu ko mayee yàlla buñ si bew yàlla buñ si rëy kon tey secret bu am solo laa leen di jox boo xam ne kum neex mën na ko boole ak bind alxuraan kum neex itam mën na jël loolu utiliser ko parce que ay parfum la yoo xam ne xëy na yomb na yombut waaye yaakaar naa dina xaw a yomb si ñenn ñi léegi li ngeen war a ut mooy li ngeen njëkk gis seen écran muy parfum danguma moo nekk noonu danguma ngay ut ak deuxième bi moo nekk bintu Soudan itam xaw na siiw boo utee parfum danguma ak bintu Soudan ak parfum bii nii nekk seen écran tam ngeen di gis muy misk rose ngay ut danguma ak bintu Soudan ñoom ñett ñooñu rek dafa yéeme si wàllu ubbeekaay ak yëkkatu ko ak bay rek am ak lépp si biir waxuma laa na nga boole si bind alxuraan yi nga xam ne mi ngi nekk wa rafa'naahu makaanan aliyyan nga xam ne moom day yëkkatiku la tey jii nii bu fekkee ne da nga ko bëgg a boolee ak parfum yi da ngay bind wa rafa'naahu makaanan aliyyan 24444 dégg nga xoj ko si siwo bu mag si ndox bu ko defee boo ko xoojee sa siwo ba pare bu fekkee ne da nga koy boolee ak parfum yi nga ut parfum danguma bi ma leen wax moo nekk noonu seen écran danguma dégg nga boole si itam ak parfum bintu Soudan ak misk rose bi nga def ko si biir fekk ne itam mënoo bind yi wala day bëri ci yow parce que man lii dama koy bind di ko jëfandikoo waaye dama ko ñëw di ko séddoo ak yéen pour yéen tam ngeen mën di ko jëfandikoo ngeen mën di si gis bu fekkee ne mënoo bind yi wala bind yi day bëri ak yow léegi utal sa parfum misk rose bi bintu Soudan bi ak danguma bi su ko defee moom tam ut ko def ko di ko utiliser comme parfum rek di ko raayoo sa yaram moom ubbeekaay bi yéeme la dana gën a yéeme nag ginnaaw boo si boolee war a fax naa makaanan aliyyan bii ngeen gis ne ma koy xoj 24444 boobu moom dafa jéggi dayoo lii nit di ko def di ko jëfandikoo di ñàkk di dellu ginnaaw wala li mu bëgg si mbiram amu ko loo xëccoo yàlla day dogal nga mën koo gañe loo nekk di si yëngatu itam yàlla day dogal nga am si ndam loo nekk si àddina di si yëngatu yàlla da si defal tawfeex defal la si tey ndaxte dafa lu màgg la te yéeme man mi leen wax xam naa ko ndax dama koy jëfandikoo kon nag yéen ñi nga xam ne si nii tey ay xale ngeen nekk ay ndaw wala mag ku mënti doon bëgg yëkkatiku bëgg bayra bëgg avancement bëgg yokkute incha allah rabbi lii def ko te ngeen partage ko te ngeen mën a dimbale seen yeneen mbokk yi nga xam ne tam bëgg nañ ko jëfandikoo yal na yàlla aar ñu sàmm ñu ñëpp fa suñu aaju yi si zaar ak si baatin ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.